yéen mbokki jullit yi yéen waa alquranul karim rawatinaak yéen waa tundu jandeer assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. laa ilaha illa allah. lu rëy xew lu rëy moo war a xew fële ca Kër Matar Gueye insha allahu taala. loolu mooy lan mbokki jullit yi sunu daara jee nga xam ni moo di ansaaru diin nga xam ni yàlla subhaanahu wa taala dogal na ka nga xam ni moo ko yore woon jiite ko di al ustaaz Omar Biige mais nga xam ni booba ba léegi moo nga ca ay nattu yàlla na yàlla génne ko ca nattu ya ci nu mu gën a gaawee. mbokki jullit yi daara jooja moo amati beneen ndonga boo xam ni mokkal na alquranul karim. allahu akbar. mbokki jullit yi soxna Yaasin Njaay mokkal na alquran. allahu akbar ca daara jee di ansaaru diin ci Kër Matar. soxna Yaasin Njaay mii nag war ñoo dégtal alquran jooje insha allahu taala feet gi nga xam ni moom lañ koy feetul insha allahu taala pour mu dégtal nu téereb yàlla bi mu ngi yemoog dimanche le 20 mars 2022. jàppaleen date bi bu baax mbokki jullit jàppaleen date bi bu leen ko fàtte dimanche le 20 mars 2022. yéen waa Kër Matar Gueye yéen waa Yadde yéen waa Pout yéen waa Mbisaaw yéen waa Njégéen yéen waa Jandeer yéen waa Toor yéen waa Mbijëm yéen waa Cëddéem yéen waa Kër Mbir yéen waa Ngig Fall yéen waa Caay yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Ndaam Loo ba Njar yéen waa Bayax mbooleem fu nit nekk ci tundu jandeer mbooleem fu nit nekk ci biir Sénégal ba ci Kër Moussa mbokk yi na ngeen fexe ba le 20 mars na leen fekk fële ci Kër Matar Gueye. seen agenda lenn dong da ci nekk dimanche le 20 mars mooy dem fee ca Kër Matar Gueye fekke ji Yaasin Njaay tari bi mu war a tari alquranul karim ca daara jee di ansaaru diin. ñoo ngi ñaan sunu borom yàlla subhaanahu wa taala ustaaz Omar Biige fa mu nekk nga xam ne lii lépp garab la goo xam ni mu ngay ruti te moo ko jëmbatoon yal na yàlla subhaanahu wa taala génn ko ca nattu ba ci li mu gën a gaawee. yal na yàlla subhaanahu wa taala dogal mu génn ca nattu ba waaye yàlla dogal nattu ba nekkoon natt boo xam ne daa ñëw pour yëkkati ay daraja ci àdduna ak àllaaxira waaye effacé mbooleem ay ñaawteefam. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di jox rendez-vous ba le 20 insha allahu taala fee ci Kër Matar Gueye. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.